te ñun du ñu nangu ñu jël ñeenti sénégalais sacrifier leen ba pare ñoom ñu toogaat parce que suñu doon def CREI dëgg Macky Sall du ci mucc. ma def ci ay articles yu ma bind en tant que secrétaire général honoraire du syndicat loolu dafa am solo de duggaguñu woon politique ñu dellu si ma def ci ay émission bi ci gën a siiw mooy émission bi ma def ak Pape Alé Niang 2STV daal di démonter li ñu doon wax yépp pièce par pièce ñu toog ñu convoqué ma CREI boobu man maa ne woon chef de la brigade immobilière aux impôts et domaines ma ñëw enquêteurs yi jox ma benn fichier bu gudd a gudd ne ma li yëpp ay société civile immobilière la dañu bëgg nga wax ñu yan ñoo ci ay société civile immobilière yoo xam ne waa ancien régime bi ñoo ko moom bañ ma ko joxee ma toog xool ne leen bii de société Birbassi la tudd Macky Sall moo ko moom te musul fay lépp d'ailleurs envoyé naa ko avis de vérification bii de tel ministre moo ko moom xam naa ko ñu ne ma déet Sonko ñun laaju ñoo dañ leen ne waa ancien régime bi wax ñu lan nga ci xam ci li ñu moom man leen déet da ngeen ma jox liste dama leen di wax li ma xam ñu ne ma entretien bi jeex na may leen ana PV ñu ne ma non doo signé PV dañ la woowoon rek comme ku war a am xam-xam ci mbiri comme yaay gérer brigade immobilière mais jaratu ko ci cadre boobu yéen a ngi fàttaliku boobu la envoyé avis de vérification Macky Sall président de la République mu andi coow lu bëri impôt ci société civile ma envoyé ko Mermoz gi mu dëkk ñu ne nekkatu fa mi ngi pale ma ne agent bi yóbbu ko pale mu andi woon coow bu dul jeex ñu convoqué ma ministère ne ma mënatoo nekk chef de la brigade immobilière parce que ce que tu as fait c'est une faute lourde ma ne leen Macky Sall citoyen sénégalais la bu amee société dañ ko war a vérifier ni ñuy vérifier beneen société bu dul moom kon du ma fi jóge ci brigade immobilière ci cadre boobu man maa nekkoon secrétaire général du syndicat des impôts ñu am bant bu gudd buñ may laale ci jamono jooju la Mansour Faye sàkku sarafu sukk jonkan yónni Cheikh Issa Sall ne ko dimbali ma rek nga wool ma Ousmane Sonko il faut ñu toog ñu waxtaan waat naa te ñi ku ma xam-xam ne ni du ma waatal dof ndax xam naa lan mooy valeur waat lii mbokk yi mooy mbir mi